الحمد لله وصلى أبدا على الذي بدنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي bokk taalibe yi soppee Sëriñ Saalihu waajal Xelkom noo ngi leen di nuyuwaat leen siyaare leen sant jawriñ ji ñu fekk ci bunt bi te di ñaan Sëriñ Cheikh Mbacke yàgg fi lool te wér ñu njaboot ko Sëriñ Saalihu gépp di leen ñaanal yàlla yàggal leen te wéral leen ginnaaw bu ñaanalee Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi te wéral ko Sëriñ Babacar Bousso daa wax ne in turidu rida awil fayadaati sir ila saalihin tajid barakaati nee na boo bëggee ngërëmal yàlla dawal jublu ko moom Sëriñ Saalihu fa la ngërëmal yàlla jóg gaabe boo bëggee may yàlla yi loo ci bëgg boo demee ma nga fay jóore tey sotti ku ci nit ña fay ñëw tajid barakaati te nee na képp ku bëgg barke waaye boo dem ci moom liggéeyal ko moom sëriñ bi liggéeyal ko day maye barke te barke rek am solo yal na nu yàlla barkeel mu wax ne moom ngërëmam si Moustapha Sy day wax ne anqani zikru man ridaahu araahu xayru man raama raimun an siwaahu nee na ngërëmal Sëriñ Saalihu moom de gis na ne ki gis-gisu baati ne ma xam-xamam xayru man raama raimun lu nit di sàkku rek moo ci gën mais lu nit di sàkku ci kaw suuf rek moo ci gën lii moomu lawlaa naqad la xel bi waxadat ni sabaaxilu an ridaahu te nee na boo amee ngërëmam day dox sa digganteeg yi ñàkk solo yëpp di la taqaleeg yu baax yi dox sa digganteeg safaan yi ak ñàkk fayda yi di la tax ba dootoo mën a dem ci benn jotaay booy taxee di wala nga mën a te lu baax lu ne da nga cay mën a dem man caa sawar te loolu lépp ndimbalu yàlla la gàllankoor yi yëpp suñu jëf yi dong nga nuy gàllankoor ak suñu ñàkk sa xol yi te moom Cheikh Ibrahima day wax ne liggéeyal sëriñ bi mabrad wa xulóobi mooy defar xol yi waqas la junóo bi mooy raxas bàkkaar yi caari ba ila barakati mooy jëme ko ci barke waxal yu doxaan muridu bi laa xidmatin wala baslin Cheikh Ibrahima nee na murit kenn du mën a nangu ak muritam ci lu jox ñoqi ak ñaqal sëriñ bi ak ñoqi jox rek Cheikh Ibrahima nee na waxiye moom ñoqi ak ñaqal sëriñ bi mawrad wa xulóobi wa xaslatu suru bi jaari bi ila barakati wa tuusiru ila maqaamaatin hulaa maqaama yu kawe ya mag nga ne woon nee na loolu moo fa yóbboo loolu mooy yóbboo ca maqaama yu kawe ya kon yàlla may ndimbalal ñu fekk ko te bu eggee itam lépp lu fay wàcc yiw ak xéewal yàlla boole na ci ñëpp a dëggal sellal la ñuy def ba jële fa lépp lu fay wàcc ay xéewal ak njariñ moo ngi koy ñaanal ñëpp di fekk ko taal ko yàlla may nu wér may nu kàttan gun ko mën a liggéey boo xamante ni dana gërëm lépp te buñ ci jógee itam yàlla dàqal na ci lépp lu ñu ragal te defal nu leen bëgg lépp àdduna ak àllaaxira ndax moom Sëriñ Tuubaa yi daf fi wa jël bi xëy na adil amin la waxoon nee ki liggéey